يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين زار siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na sa borom yàggal ko lool te wér ko may ko ak bëggam ci mboolem jullit yi rawatina mboolem murit yi ay sunu bëgg ci ñun ci moom itam yàlla ñu ko sunu borom defal ci barke Seexul Xaddim barke Seydina Muhammad kon ginnaaw bi kon kilifa yu tedd yi nekk suñuy jëwriñ jox nañ seen i kàddu ba noppi daanaka kàddu yi mat na sëkk xam naa ñu sa borom ñu ñaan suñu borom dafa ñu dëgg ak topp rek wante daal ab jaayante la ñu woote ab jaayante ci lislaam nag moom cosaan la ndax fu liggéeyu lislaam ak jaayante moo ko fa yóbbu comme saabatullahi ñi nga xam te ni ñoo njëkk na jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñun Sëriñ Tuubaa dafa ñëw mag ñi nga xam te ni ñoo nekkan ànd ak moom njëkk ànd ak moom itam dañoo jaayante woon ak moom liggéey boobu nag jaayante yooyu nag moo andi yoon wi fu mën a àgg kon ñu ngi ciy woote ñëpp kon bu ñu fekkee tey jii ñuy jaayante lu jëm ci liggéey sëriñ bi rawatina toolu buñ koy yokkal suuf fii ci réewum tubaab bi nga xam tey nii sëriñ bi kat ak bëgg moom lépp moo doonoon rek doomu aadama yi am seenu bëgg ci suñu borom rek yokk ci suñu borom ak li nga xam te ni moom la leen yàlla digal ñu mën caa aw nañ ko bëggee loolu rek moo doon misoob sëriñ bi loolu nag bu ñu demee ba ci réewum tubaab yi ñu ko fiy defal tool bu toll nii di ci jaayante nag ci yokk ko am nañ tool bi ba noppi dañ koy yokku kon kenn ku nekk war nga cee def sa yitte def ci sa jom def ci sa fulla te xam ne ëllëg ki si biir kat histoire dina ko nettaliwaat kenn ku nekk mën a taxaw ni toolub sëriñ bi bañ koy yokk jënd naa ca nangami mètre képp koo xam te ni nag fekk na la ci réew mi nga man ko ëllëg si biir gisuñu sa benn tur boo xam te ni mi ngi ci liggéey bi nga ne te jëndoo ci woon ci mètre yi say sët ëllëg ak ñi nga fiy bàyyee de dinañ am gàcce kon nag loolu ñu ngi koy bañal suñu bopp te ku bañal mboolem jullit yëpp nag kenn ku nekk jaayante ndax it moom adduna moom dara du fi doy kenn ku ne la ngay mën a am ci lu baax da ngay bàyyi dara def dara rek ku fi am lu baax lu nekk ak ci coono nga ko amee ak muñ la nga xam te nii moo di la nga yor nu nga ko joxe ngir jëmi suñu borom ñoo ngi tuub baax kàddu yi ndax xam ni suñuy kilifa wax nañ ba noppi waaye ñoo ngi woo daal képp koo xam te nii yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ci liggéey bi nga ñëw taxaw ci feeñal ci say jëf ak say yéene rawatina nag ñi nga xam te ni Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar muy seen bunt ci lislaam ji kon nañu ñëw feeñal seen yéene ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ndax ak jaamu yàlla la ko ni ko Sëriñ Muntaxa waxee rek liggéey Sëriñ Tuubaa mooy jaamu yàlla waaye jaamu yàlla tam mooy liggéey Sëriñ Tuubaa rek kon ñoo ngi ci woo suñu bopp di ci woo mboolem jullit yëpp rawatina nag képp ko yëngu ci xasida yi moom saw sas la nga war a ñëw ci jaayante bi feeñal ci sa yéene ngir jëmmi sëriñ bi xasida yi ñoo ngi tuub baax tey jéggulu jërë ngeen jëf bala ñàkk bal nañ leen waaw bu ko defee itam loolu sëñ Moustapha mel ni ne micro yaa ngi nii bu ko defee rajo bi moom léeg-léeg da leen di xaarandi rek waaye waxtu ngeen bëggee yëkkati xasida yi bisimilah ak suñu bokki Baay Faal yeeg nu ko waay mane rek bisimilah jërë ngeen jëf kon xam naa ci kanam tuuti rek ñu gën a wéyal kon képp koo xam ne rek jot nga message bi yow yaay xool na nga cay tabbee ak loo sori aw lay amut ndax ni ñuy def ba jot ci koppar yi xamees na ko te ku ko joxe Sëriñ Tuubaa nga ko jox te dana ko nangu te dana barkeel te it képp koo xam ne fexe nga ba yokk bii nga def ci dara te mosoo def dara ci liggéeyu kër sëñ bi yaag ñan doon fay 1,319,000 euros yéenay bokk tuyaaba jërë ngeen jëf. Furli ànd ak sëñ Ibrahima Cubu ñoom ñu jiite daayira Cheikhul Khadim ba nga xam ne moo nekk Furli ñoom itam ñu yàgg ànd ak ñoom ci Matlabul Fawzayni ba nëgë ni ak lépp loo xamante si moom la moo fi dox ba ci giri yi sëñ Jaaji Njaay mi ku ne xam ne ne bokk na ci ñi sos daayira Cheikhul Khadim fii ci Rimini rawatina Emilia Romagna Marca Abruzzo ak mboolem yu baax yi ba ci giri yi ba ci lu mën di doon njàngum xasida mi mu taxaw ci taxawaay boo xamante si tamit daa war a taxaw soññee ci kon mbir mi ñi niy soññi nekkuñu ci saal bi waaye danoo fas yéene comme danoo bëgg ne kenn ku ci ne tàllal nañ la loxo
fépp foo ne tegal ci suñ loxo loo xam ne dañ koy jox sëriñ bi def ko ci suuf si kon itamit soññee bi wërta yam ci biir saal bi ndax ñi fi nekk moom woo nañ leen ñëw nañ te kenn ku ci nekk nam war a taxawee wax dëgg yàlla taxawee na ni mbooloo mu bari mi baax na waaye mu jëm fi barab moo ëpp solo te xam na ne tey jii ñi fi ñëw ay jëwriñ lan te am na ñu nu boot ñoo nga ñëwee nag buñ déggee yëf yi yaakaar naa ne bu ñu amaatee weer yaari weer yetti weer incha allah 2026 bi danañ gis ne lii ñu doon def am na njariñ ndax bu kenn nit képp ñëwoon fii ci yendu ci saal bi ne damaa bëgg a yokk toolub sëriñ bi li ma waxoon sànq mooy bu nit yëkkati woon 230 000 euros ne fay naa ko du tax lii ubu ndax kër gi lim soxla moo bari kon sëñ Moussa dama lay jox kàddu gi nga jottali ko kilifa yi waaye na ngeen xam ne daal ñiy wax ak yéen ñu digg ci yoon wi lan te xam nañ ko te nangu nan te ñi ngi ci te def nañ ci seen kéemtalaay kattan kon ñooñu ku say kaddu bu ñu yëkkati kaddu yooyu yu ñuy war a mën a jariñoo la. bi ñuy doog a tàmbali dañoo wax ne ñi ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ndax moom islaam a ko ñor Serigne Touba ko ñor ak mbaax a ko ñor lu baax a ko ñor te ñu nit lu baax la ñuy bëgg kon lii day wane rek ne murit bi feeg wàccutub liggéey du noppalu ndax tool yi wax dëgg yàlla ku ne xam ne yaatu na waaye bu ne dat koy yàqali ñàkk a doyal tuyaaba moo nu ci dugal kon nag yàlla nañ ko bokk ak ñëpp bismillah sëñ Moussa nga jox alaaji sëñ Bakke bu ko defee kàddu gi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp di nuyu bokk taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi rek Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom ba yàggal ko fi lool te wéral ko dolli ko kattan ba yéene ji nga xam ne am na ko yéene liggéeyal maam ja yàlla sunu borom ba àggale ko mu ànd ko rakkam yi ak taalibe yi yëpp. di siyaare mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci barab bi yëpp sun góor yàlla yi ak sun mbokki soxna yi kenn desul muy bis boo xam ne am nañ ci mbégte lool ci teew gi di ñaan yàlla sunu borom ba defal ñu noonu ñu ko waxee rek nga xam ne jéego yi jëm ci lu baax jéego boo jégg rek saraxe la ca saraxe bu nekk rek ay kër yu bari la ci àjjana kon ku fi teewit nga bàyyi xel loolu ñëw gi rek tuyaaba jurul jeex la. kon ñu am mbégte bu baax ci teew gi nga xam ne teew nañ ko ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu woote muy yokk kër Serigne Touba ci suuf su sës rek tubaab yi ne dañ koy sànq ñu bëgg koo dolli ci kër Serigne Touba loolu nag danaa ci dellusiwaat muy lu am solo waaye ñu xam bu baax li nga xam ne moo dox suñu diggante ak Seexul Xadim bàyyi ko xel ne dañoo siñanteeg moom contrat boo xam ne jaayanteeg moom jox ko sunu adduna ak sunu àllaaxira sunu lépp ñu jox ko sunu man ak sunu tële lépp loo xam ne soxla na ko ñu fas yéene doon jaaseem joo xam ne nii lu mu di tàllal rek ñu dog na mu ko bëggee loolu nag lu yaatu la kon wàll gii ñu ci féete di bitim réew it am loo xamante ni bii ne war nañ ko cee bàyyi xel ndax kat mas laa wax ne koo xam ne ci sëñ Mat Lamine Diop Dagana sax moo ko nettali wax ne sëriñ bi day wax na ne fekk booba daa am soxna su fa ñëwoon di ko ñaanloo ne ko dafa am sama doom ji tukki te yàgg fa mu bëgg nga ñaanal ma mu ñibbisi te bañ a dellu mu ñibbisi sëñ Mat Lamin ne ko loolu de ñemewuma ko ndax moom sëñ Tuubaa bi muy wax kenn nettaliwuma maa ngi toog mu wax ne sama xasida yii sama liggéey bii dafa muy egg ëllëg tukkikat yee ma ko fa yóbbul te wóor na ma ne tukkikat yi danañ masa dem di liggéeyal Serigne Touba ci bitti kon nag ginnaaw tàmbali naa am sa doom jooju xawma ca la bokkam déet kon ñemewumaa ñaan mu ñibbisi kon loolu du lu rëy buñ demee ba léegi tukki bi mel nii loolee sëriñ bi waxoon ko ñu indi fi ab liggéeyam di ko liggéeyal fii sunu xel war naa dal muy benn ñaaral ba muy bi mu nekkee Gabon tubaab yi sonal ko lool mu yëkkati xasidaam yi ñu ne ko doo ko fi yëkkatee muy bind ñu ne ko doo ko fi defee sonal ko lool mu ne leen lii ngeen di bañ dey danaa leen fekk ci seen réew ya dugg ci seen biir kër ya di ko fa def te du ngeen ko sañ a bañ kon bu ñëwee nekk fii ay jëmmam loole moo waxoon lépp ñu jàpp mu wóor nañ ñun la kon wax dëgg yàlla war nañoo delloo njukkal Seexul Xadim delloo njukkal Seexul Xadim nag mooy loolu mu bëggoon barabam yooyee ñu ko doon xatal de muy teg ñu di ko sànni tey ji yàlla yaatalal ko kon ñun ñii bu fekkee ñoo taxawaay jëmmam war nañ fexe ba loolee lu mu yaatu doyul nag moo ñuy indiwaat ci lii nga xam ne xew na ci bis bii
muy kër Serigne Touba suuf su sës rek ñu di ko wecciku ma waxoon ne loolu ñaar da cee nekk li ñuy wax jalbul xayri ñoo di aw yiw ak dafa dayri muy jañ lor ndax suuf si nga xam ne sës na rëkk ci kër Sëñ Touba suñu fexee ba moom ko yokku nañ kër Sëñ Touba ndax kër Sëñ Touba gi dafa am lu bari lu ñu war ñun ndax këri Sëñ Touba yi suuf bëreetul ca day gën di xat ndax waxtu wu nekk nit ñi di yokku dëkkuwaay di gën a xat ndox yeeg yëpp nekk ci ak lu ne ci kon loo ci am duyut kon bu ñu yàlla defee taw feexi ñu am suuf soo xam ne dañ ko bëgg a féetale Serigne Touba ñu soxla woo dëkkuwaay soxla woo ay jàkka soxla woo fu ñuy def parking soxla woo foo xam ne nii mën nañoo dem ba jamono ñu fu ubbi fa ab supermarché yooyu di ci jaay ngir mu war a yor kër gi ñu soxla woo sax ba ci ay armeel ak yëpp kon suuf luñ ci am doyul kon bu yàlla dogalee ñuy jox suuf soosu buñ ko jëlee loolu yëpp mën ca am mooy li ma ne jalbul xayri la ñor di aw yiw la waaye li ñu doon nag jañ lor nga xam ne maanaam jañ ga lor ga kese bu fekkoonte ne sax dañ koo jënd ba noppi rek bàyyi ko noonu moom ko te duñ ca def dara tey jamono day soppeeku wax naa ko ne kër yi day gën di xat dëkkuwaay di gën di xat kon léegi li nga xam ne dañ ko defoon tool ay tool mën nañoo dem ba mujj yàgg ñu ne lii kat doonatul ay tool dañ koy def dëkkuwaayu doomu aadama yi ndax nit ñi amatuñ fuñ dëkk bu boobaa nag loolee bu fekkee jëndoo ko woon ab tubaab jënd ko léegi doonatul ay tool waaye dëkkuwaay la mu sës rëkk ci kër Sëñ Touba gi nga ñëw nag ne tey damaa bëgg a fanaanee màggal kat bëgg a def nangam ak nangam mën la yéen kat da ngeen a sësaloon ñooñu ci ñi ngeen sësaloon kat nee nañ léegi mën a nangutuñ nangam ndax personne bi nga xam ne ñooy nit ñi moom lépp loo xam ne maase nañ ci ala kulli alin état da leen cay fekk te loola nag bu fekkente ne jaay nañ ko ñeneen jënd ko ñu dem ba mu doon dëkkuwaay nga sës fa rek nga bëgg ne damay fanaanee màggal di yuuxu bu boobaa buñ ne déedéet itam na nga xam ne yaa tooñ sa bopp ndax bañ la koy jaay yaa ko jëndul woon kon nag ñun ñëpp war nañu boole suñuy ñaar ak suñuy ñett ak suñu luñ mën ak luñ mën bañ fee nekk di kalkin ndax kalkin lu bari moo ko yàq man naa mënuwul Sëñ Touba lu mënta am amut dara jombu ko ndax moom ci amuk suñu borom la ko dugal kon dara jombu ko kon nag bu fekkente ne yàlla dogal na loolu ñëw ñu di ko soxla woo ñu woote ko buñ ko songee daan ko li jafe-jafe kay mooy ñu maase ñàkk a mànkoo songandoo mbir waaye lépp loo xam ne doog nañ ci àndandoo suñuy xool ànd ci ñun ñëpp maanaam buñ ko songee Sëñ Touba fekk ñu ci loolu daal di sotti ñuy romb ko jàll kon man li may wax mooy maa ngi soññi sama bopp di soññi sama bokk yi ma taxawal waa Furle ngi nii waa Sawe ñaanoo ak mboolem ñu ne ci suñu ginnaaw ñëpp ñu maase seet li nga xam ne mooy tool bi li koy fay ñu fexe ñun ñëpp ñu dox ci wax ci kenn ku nekk bañ a yem ci ñëw rek yëkkati joxe li nga am nga def ko ci ba noppi fa nga dem foo mën a dem nga soññee ci bu baax a baax ndax kat liggéey bi sëñ Abdoulaye dafa waxoon ne ñun dañoo jaayante ak Serigne Touba te biñ jaayanteeg moom bu laajoon ba deret yi bis bu seen ñu sotti ko waaye ginnaaw alal yi dong la ñu laaj ak kattan gi man-man yi loolu war naa yomb loolu sëñ Abdoulaye waxoon kon nag nañu xam ne lii yitte la yoo xam ne nii dafa teew te buñ toogee bu subaa jeneen yitte day ñëw kon dañoo war a gaaw teg ko ne ba bu jeneen yitte ñëwee fekk ji moom féete woon na ndax giir yaa ngi nii doon yitte joo xam ne ñun ñëpp ko war a songandoo mu daanu ñu song kër Sëñ Touba gi moom ko liggéey ya ca war a topp nga xam ne mooy ab kappandoo di boo xam ne suñu waree daje fa suñu waree màggal fa te du doon lu ñuy dindee ko dindiwaat jàkka ju ñu jullee fu ñuy yare xale yi ak yeneen ya ca war a topp ñu daal di dox jëm ca lii mooy yitte ji nga xam ne nii buñ ko dee yaral day gën di diis rek ndax loo ci yar leneen fekk ko fi boo liggéey leneen ñëw ndax Sëñ Touba moom lim ñuy liggéeyloo bu ñu ko joxee temps biñ ko war a liggéey suñ ko jël liggéey itam bu ñu waree joxaat leneen ñëw te buñ ko fi bàyyee day gën di tegaloo rek kon maa ngi soññi sama bopp di soññi ñëpp ñu jox yitte liggéey bi te luñ ci man ñu def ko te bàyyi xel bu baax ne ñi ñuy woo ci liggéey yii dañoo jàpp dimbale rek waaye kenn def ko ngir sa jëmmi bopp ndax ku ne am nga loolu doy sëkk kon nag ñi nga xam ne dañuy xalaat di dox di wax di ci jëm ñooñu dañoo bëgg a dimbale nit ñi te jamono xat na ndax ñi fi newoon di liggéey ñenn ñi am ay mag lañ
lu ci bari dañ koo jaayante waaye mënatuñ ko kattan yi mi ngi wàññiku nit ñi ngi dem retraite kon xale yi fi nekk war nañ cee taxaw bu baax a baax ci jéem leen a ànd ak ñoom fexe ba liggéey yi ñu won leen ko bu baax di jëf ñuy gis waaye buñ ñëwee fekk ñu ci ak yaafus wala ñu ñëw fekk ñu ñuy tàmbali dara mu të wala ñu indi ab liggéey ñu di ko woote maanaam ñu naan jàppal bàyyi ku ne ne ca la la ñor ñoom it ci loolu la ñuy wéy kon loolu dara jëru ko kon nag jamono ji xaj na nag kaddu yi itam wax dëgg yàlla nii rek la mën a demee waaye daal maa ngi soññ sama bopp di soññi ñëpp di ñaan yàlla sunu borom ba gàttandul ñu boppam ci liggéey bii ñu ba niñ ko bëggee ñu amee ko ne ñi ngi fii nag ci Touba Rimini maa ngi bàyyi ko di sëñ Mbàkke Diop bàyyi ko Cesena teew fi waa Cesena kon ñi ngi ci biir liggéey bi nii koo xam ne teew nga na nga dem fee ca taabal ja la nga man nga yëkkati ko joxe li nga indaale la nga mënut nga bindu ca maître ya la nga xam ne wóor na la da nga ko def ca nit ki buy bindu la muy bindu mu doon lu manta fas yéene koo def koo xam ne yàlla dogal la téewoo tey dégg suñ kaddu boo wootee tey jii la nga bëgg a joxe nga fexe bañ jaari ciy jot bu fekkente ne looy bindu la nga daal di koy bindu bu fekkente ne tey jii téewoo itam fan yi 25 décembre dañ ko daan defee ci Touba ca kanam danañ ko def ci kër Sëñ Touba ga booy ñëw li nga waroon indi tey ci amoon ngant booy ñëw nga indaale ko ndax kaddu gi dana fa jibaat kon suñ ko fay yëkkati kuy koo xam ne yor nga lu ci jëm booy ñëw nga indaale ko kon ñu ngi jégalu ñëpp ci kaddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah joxal Baye Jaaji ndax taxawaay bi yooyu bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di jiital ci nuyoo bi suñu xalif général di Cheikh Mouhamadul Muntaka di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ko ñaanal mu àggale ay naalam yëpp ba naal yeneen dañ ànd koog moom ci barke borom Touba ñu ngi rafetlu lool jotaay bi di nuyu suñu Mbàkke Diop Kalsaan mi ñu dendal Baye Serigne Diop Kalsaan mi ñu dendal di ko ziyaara bu baax di siyaare mbooloo mi xam naa mu mel ni dañoo baax rek di ñu jox kàddu waaye li nga xam ne moom la sëñ Moussa Niang wax Baye Serigne Diop wax ko ñi ñu fi jiitu wax ko mënuñoo wax lu ñu toll bay wax lu ko weesu kon ñun suñu soññee ñu ngi koy jëmale ci ñetti mbooloo yi nga xam ne suñu borom boole nañu ci ginnaaw buñ bokkee ci mbooloom kër Sëñ Tuubaa gi ba noppi ñetti mbooloo yooyu moo di mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom Touba Sawiñaan di daayira Seexul Xadim bu Touba Sawiñaanu gën dëkk ñu ngi leen di woo di leen soññ ci liggéeyu Seexul Xadim bi maneen mbooloo mi ci des mooy suñu wàccuwaay mbooloo mi nga xam ne moo ñoo yaakaar borom Daaru Muxti te nekk ci gox bi ak tund bi fuñ fi man di nekk ñu ñëw ànd dugal seen loxo ci liggéeyu Seexul Xadim bi foofu dinaa fi taxaw tuuti ndax képp koo xam ne dañ lay tudd borom daaru bu ñuy woote liggéeyub Seexul Xadim kenn warulu caa jiitu xese la bu siiw boo xam ne ñu ëpp dégg nañ ko dañ daan wax ne su dara amee xewee ci kër gi loo xam ne waru fee xew su ko sëriñ bi yégee danaa xanaa borom daaru nekku fi muy jëmm joo xam ne përëgum ndijoor la ko sëriñ bi tudde woon muy borom daaru loolu it du ma sori ndax ci moom laay wax waaye noonu la bàngaas yépp mel kenn ku ne na nga mel ci sëriñ bi day mel ni maanaam ay am mbaar la moo xam ne ay keno lañ kër gu ne ab keno moo fa nekk boo xam ne boo ko roccee rek mbaar ma naay noonu la borom daaru mel noonu la ñëpp mel ci kii bi waaye man comme ci borom daaru laa sañ a wax ci laay wax léegi daal ñi nga xam ne ñoom laa seqal borom daaru Muxti maa ngi leen di woo ci liggéeyu Seexul Xadim bii ñu ñëw ñoom ñëpp te kenn bañ leen cee man maneen mbooloo mi ci des mooy gone yi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel ñuy waa ahlu xasida ak gone yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi yëpp maa ngi leen di woo ci liggéeyu Seexul Xadim bi ndax ni ko Baye Serigne Diop waxee mag ñi daanaka jeexal nañ mag ñi ñu ci bëree bëri ñi ngi bëgg a retraité
mag ñi ñu ci bëree bëri mënatuñ mag ñi ñu ci bëree bëri wératuñ kon gone yi la ñuy woo ñu bëgg a sës ñu fexe ba sës ci mag ñi fexe ba man buñ leen rëllee ba sës ci ñoom ba li ñuy def ñu man ko boo liggéey bu mel ne mag ne 10 ñu mën faa teg gone waaye buñ leen soreekat lii ñuy liggéey duñ ko man te mag ñi li ñu war a def nañ ko samp nañ fi samp boo xam ne léegi suuxat ak joyante doo nga fi des waaye piyante nañ ko ba mu sax kon nag gone yi fi nekk nañu àndandoo sës ci mag ñi rëkk ba nga xam ne li mag ñi def danañ ko xam ba bu ëllëg si biir ñu mën koo doxal dama koy wax fa sawi ñaanu ne leen bëgg a noppalu wala bëgg woo xale yi lu tax mukk ñu fab liggéey bi jox ko ci xale jox ko teg ko ci loxo yoo xam ne xamuñ ci dara liñ bëgg mooy ngeen ñëw jege mag ñi ba léegi si biir ngeen xam li ñuy def di rëdd ak di maas di dugg ak di génn ba nga xam ne xam ngeen ko bu ko defee buñ ko tegee seen loxo ngeen mën koo wéel waaye buñ tebee teg ko seen loxo te fekk sa su leen ci mag ñi bu boobaa day yàqu te kenn du liggéey ab liggéey ba ak si fi nga di ko yàq kon ñu ngi woo xale yi yëpp di woo mag ñëpp di leen tatagal te yaakaar dinañ nubu si ndax liggéey bi liggéey Seexul Xadim la kenn moomu ko kon na ci ñëpp ñëw jàpp ci ndax li fi nekk ñi fi nekk mën nañ ko li fi nekk ñi fi nekk mën nañ ko bu fekkee ne ñëpp dugal nañ ci seen loxo dara lu fi mën a te amut dara lu fi mën a te amut li fi nekk ñi fi nekk mën nañ ko bu baax a baax te it boo nee sas wi bari na gaa yi nangam des nga ginnaaw ndax lépp luñ ci mos a yëkkatil Seexul Xadim mat na jumaa ji mat na bañ ubbi ko di julli ko di ko liggéey ak liggéeyaat lépp luñ ci mos a kër Sëñ Tuubaa gi mat na bañ di ko dolli ak a dolliwaat lépp day mat tool bii dañ ko doo tàmbali waaye day mat képp koo xam ne yaa ngi fi di xalaat naan lii da ngay tardé rek waaw na ñëpp daw soobu def ci liñ man ak liñ mënut bu matee ñu tàmbaliwaat leneen ndax kenn du raw te ni ko Sëñ Musaa Ñaŋ waxee bàq la bu tooy boo xam lu ci waay ji mu sax kon nañ fexe ba ji ci te fii àdduna la feret rek la nangu feret rek la nangu bu wala ëllëgee nga fekk fele nga feretoon te itam dund gi gàtt na soxla yi bari na te bis bu ne ñu la diw dem na kon nag ñun ñi fi desandi te demaguñ te xamuñu kañ la ñuy dem lépp lu ñu wooteel sëriñ bi nañ ci def ngir jëmmi yàlla te bañ caa def ngir jaaja njaay bañ caa def ngir seexloo bañ caa def ngir kenn lépp loo ci def nga def ko ngir jëmmi yàlla ak yonente bi bu ko defee bu ëllëgee boo demee da nga ko fa fekk muy la jëriñ ñu ngi guddal te bëgg ñu mën a guddal ndax wax ji mat na sëkk bi ci laat jot kon ñu ngi woo ñëpp di balu àq ñëpp nag di baal àq ñëpp dañ koy jëkkuwut tey dañ koy jëkkuwut wax dëgg yàlla dañ koy jëkkuwut waaye liñ bëgg a wax ëpp na loolu waaye suñu xol sedd na bu baax ñu ngi siyaare ñëpp di balu àq ñëpp di baal àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw jërëjëf sëñ Jaaje Njaay kàddu yi matale na noonu ko sëñ Alaaji Mbàkke Jóob waxee waaye mbooloo mi ñu ngi leen di xamal ne ndajem Touba ci kanam kër Serigne Touba gi ci lañ koy defee incha allahu Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Habibu Mbàkke imaam nee na nam daa taxawoo dana ko taxawoo ñëw ba lépp mat incha allahu bu ko defee tamit Touba Fourli sant Serigne Touba gi daa def ci guddi 31 président baa ngi nii des na ko jox kàddu moog sëñ Cheikh Ndiaye sëñ Ibrahima Thioub nee na ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp daayira Soxna Jaara yi daayira Seexul Xadim yi suñ mbokki tarixa yi le 31 décembre incha allah Touba Fourli kon bisimilah sëñ Moussa nga jottali kàddu gi waa Touba Fourli ñu jël kàddu gi bisimilah. jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni yëpp jaar na fi jóge ci ay jëwriñ ñi jóge ci ay gox yu fasantikoo muy Baye Serigne Diop ak Baye Diadji ci niñ ko waxee yal na yàlla guddal fan wi barke Seex Xadim kon dañuy jox sëñ Ibrahima Thioub moom itam mu sànni ay kàddu ci bis bi nga xam ne mooy bisub jaayante. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi tam wér lool di ci boole sëñ Seexuna Mbàkke suñ borom gën a guddal fanam te wérali cëram di siyaare mbokk taalibe yëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci ñoom yàlla nañ suñ borom defal xéewal ba Sëriñ Touba wootee ñu mën a wuyu man cee def suñu addiya sëñ Touba moom damay wax ni maanaam ab saxaar la rek saxaar nag bu jëmee ci gaar ku mu fekk ca gaar ba dëkk ba nga jëm da ngay dagg billet ba bu yeggee ca booba nga wàcc waaye sëñ Touba moom du taxaw fenn bu nee ci gaar bi nag nga yet ba saxaar ga war raw la geneen rek ngay xaar
te xamoo googa bu ñëwee nu muy ñëwee kon nag nañu farlu ci lépp loo xamante ni si woote nañ ko Serigne Touba jéem caa def ca la nga man ak la nga mënut ndax Serigne Touba moom amul ñemewul bor daa am fay nañ jéem a góorgóorlu ci liggéeyi Serigne Touba yi lu ñu woote nga def ca law man ak loo mënut ngir jëmmi Serigne Touba ndax sëñ bi moom lépp lu mu woote du loo xamante ni si luñ mënut la lu mu santaane rek loola sotti na ba noppi waaye nag bokkal ca ña koy sottal loolu boo ko defee rek sa mbir dana jag fii dana jag fañ jëm ndax adduna moom fii kenn dëkku fi ñun ñëpp dañuy dem te fa ñu jëm dara du fa doy kon nag nañu jéem a dolli suñuy pas-pas bu baax a baax gën a góorgóorlu ci liggéeyal sëñ bi bu baax a baax lépp loo fa def boo fa demee buñ la koy fay da nga naan la ma defoon xeeb naa ko kon nag ñun jéem a góorgóorlu bu baax di leen baalu àq bi baax a baax di soññee ci bis bi nga xamante ni si moom lañ baaxoo def muy 31 décembre damay wàcce sama kàddu foofu rek ci li ci des li nga xamante ni si moom la ñu war a jottali sama mbokk sama xarit muy Serigne Cheikh Ndiaye ñu bokk lépp di ko séddoo ci ni mu ware dina yeggale kàddu yi ni mu war a yeggee di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm ci barke borom Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Baye Ibrahima Thioub ci kàddu yu am solo yooyu kon xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek jox Serigne Cheikh Ndiaye moom itam mu andi ay kàddu. bismillahi rahmaani rahim. salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. nu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo bokk diine lislaam ji. daanaka li ci matoon na wax lépp rek gaa yu baax yi wax nañ ko waaye nag sof ci du mën a ñàkk kon noo ngi soññi sun bopp tey soññi képp ku fi teew ak képp ku fi teewul ndax lii jëf la joo xam ne jëf ju tonawu la ju kawe njort gannaaw loolu ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada yàlla dolli leeram ak Serigne Mouhamadul Boussa Dieng ndax lii nga xam ne ñi ngi koy def bu doon gaala dañuy wax ni Cheikh Mouhamadou Mourtada mooy gaal gi moom la Sëñ Tuubaa yabal mu ñëw fii indi fi lislaam ji séddale ko doomu aadama sunu borom da koo tabax ci suuf boole ko ak ndox wàcce ko ci kon suñ demee ba nga xam ni lislaam dafa taxaw ñu am ay tool yoo xam ni dañ cee war a liggéeyub yàlla mu jëm ci lislaam kon ummatul islam bépp la ñuy woo ndax kenn ku ci nekk war ngaa xam ni umma islam ak mbirum lislaam lu tumuranke woon la ci Europe kon suñ demee ba yàlla dogal ñu ñëw fi ñu fekk ñu fi dimbali ñu ci jox ñu ko ñu di ci dox ba tey sunu njaboot ne fi kon ñu ngi woo islam bépp mu mel ne lu nekk dal na xel ci jëf ju sell jëm ci lislaam waaye liggéey ci suuf nag ci jaam buñ bind ci suuf nga war a liggéeyaat ci suuf loolu tonawu la ndax kenn ku ci ne xam nga ne buñ la bindee ci suuf te boo wàccee jamono dañ lay dugalaat ci suuf si suul la war ngaa xam ni kon jëf ju yàlla gërëm nga di ko jëf fas ko yéene jëf ci biir suuf si tinuk sunu borom subhaanahu wa taala mën naa wàcc ca loolee ba tax na képp koo xam ne ab jullit nga ñu ngi lay woo ci liggéey bii noo ko mane nga jëf ko te koo yéene aw yiw nga woo ko ci ngir yàlla ak yonente bi ndax suus yi képp koo xam ne jël nga ñaq wu lew jaarale ko ci diine ji ak lislaam def ko ci jàppal ni suusoos yi nga ko def nga xam ni ba adduna sasoo ba tey mi ngi fi te ku fi jóge ñu denc la ci biir suuf si fépp yooyee mën na laa seere sa diggante ak sa borom te gis nga li ñuy wax ndey ak baay suuf rek mooy ndey ak baay ci lañ tabax ndey tabax ci baay nga wàcc fi liggéey ñu delloo la ci suuf li ngay mus ci kaw jamono ba di ko dund di ci jëfandiku lu mu doon ci biir suuf si la bàyyi ko loo seen mu taxaw ci biir suuf si la taxaw ba ci kër yiñ dëkk ci biir suuf si lañ mooñ ba tabax ko ci kon kenn ku ci ne na nga xam ni foo mën a nekk te yëg liggéey bii
ñoddil ci saw ñaq jaayante ak sa borom subhaanahu wa taala jaayante ak diine jaayante ak lislaam dugal ci saw ñaq nu mu gën a gaawee kon ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp ñu gàttal kàddu yi fii wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaw kon jërëjëf jërë ngeen jëf rek kon liggéey bi ñu ngi koy wéyal sànq itam am na lu ñu wax mooy bu ñu doxee ba ci kanam incha allahu ñu nekk ci taabal ji ak di xool internet bi ci tab bi lépp des na ko leeral bala ñoo yëkk ci jotaay bi sëñ Seexuna Mbàkke waxoon nañ leen ne bu ca kanamee rek incha allah dana agsi ci jotaay bi sëñ Jaaja jotaay bi njëkk a ubbi danoo wax ne liggéey bi li tax ñu am ci yaakaar mooy bisum màggalu Touba 18 safar las ko soññee ko ci turu maam Thierno Ibra Faati ngir barkeeloo ko ci moom liggéeyam bu sotti ci sëriñ bi te mooy jëmmi sëriñ bi kon liggéey bi amuñu ci lu ñuy ragal alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. jërëjëf ci sunu kilifa yu baax yooyu nga xam ne yëkkati nañ fi ay kaddu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fu ngeen mën a nekk ci adduna bi ñi ngi ko def directé écran boobu ngeen di seetaan ay numéro yi ngi ci yoo xamante ni képp ku am looy dugal rek di nga ko mën a di nga ko ci mën a def boo ko ci defee rek incha allahu dina agsi kon xam naa dañuy yeewi suñ kilifa yu baax yi rek ba ci kanam tuuti wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu